ziar comme ni ñu koy defee saa su ne vous êtes avec Bidew TV voilà c'est Younous Diallo léegi balaa ñëw tàmbali wax bi dañuy jox suñu kilifa gi mu présenté wu wax ci fu mu nekk mu tudd ak boutique fu mu nekk ku ko gis muy def waaw sëñ bi bisimilah. salaam man maa ngi tudd Ahmadou Mbacke Badiane sama boutique mu ngi tudd Diplomatique Shop boo ñëwee ba pharmacie Mame Diarra bi nekk shopping boo ko passé tuuti rek en face banque bisik bi mu ngi nekk unité 14. waaw jaaraama mbokk bi sëñ Ahmadou yàññi na léegi sama laaj njëkk mooy maanaam boo doon tàmbali entreprise bi la nga si xalaat la nga si jublu pour gars yi mën a sañse la wala pour def koom la wala pour jàppale ndaw ñi la wala fashion la. non entreprise moom boo ko ubbi yaakaar naa ni yi nga wax yëpp da ciy bokk. pour jàppale ndaw yi la pour maanaam yokku liggéeyu jeunes yi. parce que fii bërëbu liggéeyukaay la. ku ne xaj nga ci. nit ñi bëgg nañ solo ba ca topp mooy Sénégal am nañu bëgg liggéey mënuñu koo am. kon nag buñ demee ba ubbi entreprise yaakaar naa ni. pour nit ñi di jënd si la waaye tamit xameel ci la bokk. parce que ëllëg kenn ku nekk xamoo fooy mujjee daal. te àdduna li ci am solo mooy xamante. xam nga peut-être maag ñii sax mun nañ wax ni fu sori lañ xamante ba yàlla def maag ñoom ñu dem ba bokk boutique. macha allah kon foofu daal la commencé. kon yaakaar naa boutique boo koy ibbi. pour koom la. pour jox nit ñi solu. pour tamit am ci xaalis. xam nga lii tey boutique bii bu doxee. mun nga ci génn boo biwaat beneen boutique. ki nga fay jël mu liggéey yaakaar naa di nga wàññi chômage. pour man àdduna noonu la daal. loolu too tax ñu ibbi boutique bi. loolu liggéey daan sa doole dundee sa ñàkk moo gën a am solo. waaw kon léegi laaj bi si topp maanaam sëñ Ahmadou yow yan relation nga am yow ak sa ndongo yi ñu fi liggéey ak waa mbedd mi ak waa clients yi yan relation nga yor ak ñoom. non relation bi ma am moom relation bu baax la. ñi may liggéeyal ñi ma nekkal wax dëgg fa yàlla lépp ci respect la. ñëpp respect daal lañ joxante quoi. benn lañ mu ngi mel ni ñoo bokk ndey moo ko bàyyi. demalante dikkalante ku am soxla wax sa morom ñi fi ñëw tamit même relation lañ am ak ñoom relation bu nice daal. wax dëgg fa relation bi ma am ak ñoom mu ngi mel ni comme ay frère comme ñoo bokkal ndey ak baay wax dëgg neex yàlla. moo fi ñëwee ba léegi muus ma fi tongoo kenn muus ma fi wax lu ma naqari. wax dëgg neex yàlla moom relation bu dëggu laa ci gis. franchement parler yàlla rek a tax may wax quoi. loolu alhamdulilah kon dégg ngeen ko kon dafa déggante rek mu am solo na xol yi doon benn. waaw kon léegi sama laaj bu si topp mooy maanaam sëñ Ahmadou yow sa financement ban yoon nga aw bu am financement bi da nga aw prêt banque wala sa mbokk ñoo jàppale ak naka nga amee financement bi. non financement bi moom góor la rek da ngay nekk ci benn mbir yàlla dimbali la am koo doon liggéeyal. xam nga nit boo koy liggéeyal à chaque moment bu gisee ne yaa ngi góorgóorlu peut-être dina la won yoon bi. léegi su la wanee yoon bi tamit yow. nga commencé tukki di ñëw. affaire yi jarul lépp pare quoi pour man. ça dépend ca na nga koy amee rek. liggéey moom bu barkee. facilement day ñëw. li ci am solo mooy na barke. te ñun suñu liggéey dañ ko teg ci yoon. heure julli bu jotee ak client bi nu mu mënti mel. dañuy arrêté liggéey bi dem julli ji. muy juma pour man nag booy liggéey yooyu yëpp da nga koy sóoraale. mais mënoo liggéey heure juma jot. nga continuer di jaay client pour man alal ji du barke. liggéey moom bu barkee rek kay liggéey daf koo teg ci yoon. te wax dëgg fa yàlla man ñi ma nekkal ñëpp ci yoon lañ koy teg. amuñu daray caaxaan. voilà kon saa su noonu lay amee si Bidew TV voilà grâce au partenariat avec Sophie Telecom ñu leen di wax rek suñu jeu concours bu leen ko fàtte jéem leen dugal seen vidéo yi lu gën a gaawee si suñu chaîne YouTube yi ak suñu chaîne Facebook ak Twitter voilà noonu lay demee saa su ne kon gis nga ko kon sëñ bi ñu tàmbale waat demaat si beneen laaj bi bu si topp maanaam yow si sa njaay mi en général sa njaay mi nu muy demee. wàllum njaay mi en général nan lay demee ba si njënd andi yére yi ba si jaay ba si écoulement pro bi nan lay demee loolu lañu bëgg xam en général. njaay bi ni muy demee mooy par événement la rek parce que bu ñu xamee ni heure voyage jot na kii war a voyage day dem voyage léegi bu demee indi day partager bagage wax ñu lu nekk nañ koy jaay ak produit yi la muy génnee ak moom nu mu koy amee léegi nag ñun bu ñëwee tamit ci yoon rek lañ koy teg xaw naa méttiwul parce que nit ñi moom fi mu ne nii des fois da nga leen di wax prix sax mun nañ fi waxaale mais nag jaay moo demee noonu ndax nit moom li naan client moom roi la saa bu ñëwee yow da ngay xool li koy satisfaire nga def ko lu mu la mënti wax yow yaay muñ parce que tamit mënoo nekk ci boutique ku ñëw ne la lii ñaar lay jar dafa seer nga ne ko soo mënee nga jënd soo ko mënul nga def bu yàggee yaakaar naa sa boutique day tëj affaire yi moom noonu lay demee foog nga neex deret daal waxtaan nit ki day ñëw tey sax nga door ko gis mais da ngay mel ni ku yàgg xamante moom daal parce que ni ngay waxee dañuy jàpp ni sax ki da nga koo xam bu yàgg fekk yaa ngi koy doo gis maanaam loolu yëpp tamit dañ la koy jàngal xam nga da ngay gis des fois nit toog ci boutique rek nga ne jaay bi dafa yomb mais
yombut parce que boo ñëwee formation bi ngay def rek mën nga toog 2 ans doo maîtriser parce que chaque jour pour man da ngay am formation bu bees jaay nag noonu la demee lii ci njëkk mooy da ngay nangoo muñ loolu kese la. ok comme ni nga ko waxee dégg nga rek maanaam le client est roi relation client satisfaction loolu la ñëpp di si loolu lay si gars yi jublu voilà léegi yow maanaam mun nga estimer sa njaay bi instant maanaam alhamdulilah nga toll wala ba léegi yaa ngi tamit gën a doguwaat si leneen tamit wala. non njaay bi moom wax dëgg fa yàlla ñu ngi ciy sant yàlla nit moom saa boo xëyee rek santal parce que boo xëyee lu mu gàtt gàtt di nga am loo jaay daan na gën a neex nag mais réew mi fi mu toll nii dafa xaw a metti mais nag sant yàlla quoi parce que pour man jullit waroo xëy di ñaxtu chaque jour ndax boo xëyee yaa ngi def ñetti repas yaa ngi ndékki yaa ngi añ yaa ngi reer parce que boo xëyee sa fenn mettul pour man loolu sant yàlla mais nag suñu sañoon tamit état bi jàppale ñu ndax douane bi metti na conteneur exemple boo doon génnee 5 millions nga bëgg ko génnee 10 millions wala 15 millions day xaw a metti te dëkk bi fi mu ne nii day metti parce que tey loo doon jaayee 5000 xam nga client yi dem ba xam ne lii 5000 nga koy jaayee nga tëb rek ne leen non douane bi dañ ko yokk lii 10 000 laa koy jaayee du mën a nekk parce que ñoom prix bi nga leen di jaayee ñoom pour ñoom chaque jour loolu nga leen wala mën a jaayee te nag àdduna day dox suñu sañoon daal douane bi ñu xool bu baax conteneur yi ñu xool nu ñu koy wàññi wax dëgg fa yàlla loolu daal. kon di lancer message suñu nouveau directeur de la douane Sénégal rek seen liggéey macha allah rafet na waaye gis na saa su ne rek waa Bidew TV fépp fu ñu dem gars ñu ngi ñaxtu ngir ñu wàññi coût yi kon loolu la leen ñaanee tamit monsieur le directeur de la douane du Sénégal. voilà léegi kon yow léegi lan ngay conseiller ndaw ñi maanaam comme man mi bëgg a man mi bëgg a njaay. ndaw ñi nañ góorgóorlu rek ndax àdduna moom dara xëyul sotti wàññi boo gis ci benn lay commencé quoi te tamit du da ngay tëb rek mu neex. gaa yi am bitik yëpp buñ la waxoon fi ñu jaar ñii dem nañ def bikitu mbagg ñii def nañ marchand ambulant ñu jiñ leen lu ne mais muñ la rek affaire yi moom gëmal yàlla te doylu amul leneen loolu kese moo am ci àdduna góorgóorlu te muñ yàlla mooy maye nag waaw bëri na ñu fi yor ay milliards te buñ xëyee dañuy dem hôpital donte yàlla nag mu ngi lay jox 100 francs booy dundee chaque jour te dara du la dal pour man sant yàlla na jeunes yi góorgóorlu fonk seen liggéey parce que jamono ji fi mu toll kenn ku nekk sa bopp nga tal waaw adduna bi dëkk bi Sénégal dafa metti balaa nga xam chaque jour nit ñi dañuy ñëw di la solliciter may ma lii may ma la donte yoroo ko nag mais yaakaar dafa fort kon li may wax jeunes yi li may lancer mooy ñu gën a góorgóor ba ca topp mooy diplomatique shop mu ngi fii numéro bi 77 la 066 51 32 wala 77 025 53 88 bu ngeen fi ñëwee produit bu ngeen bëgg a am nañ ko produit yëpp a ngi fi am nañ lépp dañ koy jaay te liñ koy jaay cher maa ngi leen nuyu yéen bu baax waa Bidew TV kontaan naa si macha allah. rafet na kon noonu lañ ko defee saa su ne avec Sophie Télécom notre premier partenaire de la chaîne Bidew TV ñu leen jox di taje xam naa tamit ba temps yi incha allah jërë ngeen jëf. dem kër bu ñu jéem a sori xaar la leen foog ñu ñëw bokk jéem a bël boor fa la story